la Bara Sow président national Lawbe du Sénégal et de la diaspora doon leader Macky 2012 doon vice coordinateur bu Macky 2012. lu waral sa teewaay tey sa jigéen Fatoumata Samb ki nga xam ne conférence bi. waaw loolu mooy laaj mool bi lu muy uti si géej gi rek Fatoumata Samb sunu jigéen la jigéen bu baax yàlla dafa def man maay vice coordinateur bu Macky 2012 moom mu doon coordinatrice des femmes de Macky 2012 doon jigéen femmes yi nekk Macky 2012 moom mooy seen présidente. jigéen bu mel nan la. jigéen bu nangoo liggéey jigéen bu am ngëm-ngëm jigéen bu fonk kàddoom jigéen bu bëgg njaboot bu fonk ay waajuram aussi jigéen boo xam ne aussi day dox ci social parce que boo xoolee këram gi lu tax étage ko mooy li mu lépp lu mu am rek ci social bi la koy def mardi boo ñëwee fii seet si ko doo am foo teg sa tànk ndax femme koñ bi mais yemul ci femme yi rek parce que da ngay gis góor ñi ñëw di ko seet si jeunes yi ñëw di ko seet si kooku social rek moo ko ñor muy liggéey bu am solo boo xam ne boo xoolee ñin ñi fi daje tey coomo nekku fi ay kilifee fi daje te kilifa nag neexut a dajale kilifa neexut a dajale kon li mu ji rek la saxle parce que mënoo ji kaani am suukar mënoo ji suukar am kaani li mu liggéey rek la ko yàlla fay kon ñuy wax ne kii sunu jigéen bu am solo la en tant que nag nekk si cabinet président Macky Sall doon vice coordinateur Macky 2012 maa ngi koy dénk président Macky Sall parce que fii si Tivaouane Peulh bu ñu gagné élection yi liggéey na si liggéey bu am solo muy si femmes yi muy si jeunes yi muy si ñi nga xam ne dañoo bokkoon ak ñun lang ba pare mer da doon taal otoom guddi dem waxtaan ak ñoom convaincre leen ba ñu woteel liste Benno Bokk Yaakaar kon maa ngi koy dénk monsieur le président Macky Sall pour mu gestu ko jàppale ko appuyer ko pour loolu base boobu mu am mu mën ko maintenir parce que politique dafa metti kon daal loolu laay ñaan ñu jàppale ko combat la boo xam ne man tamit dinaa si def sama kéemtalaay kattan ba président Macky Sall gestu ko xool nuñ ko mën a joxe poste de responsabilité ba mu mën a maintenir lii mu yor parce que Tivaouane Peulh ñàgg dafa rëy donc mënoo ko yor base boobu si sa poche rek day daal di metti kon loolu lu may wax la vraiment conférence boo xoolee xam ne conférence boobu ala dawme la nit ñu am qualité ñëw nañ nit ñu responsable ñëw nañ jigéen ñi ñëw nañ góor ñi ñëw nañ jeunes yi ñëw nañ vraiment li nga jiwoon rek Fatoumata moom nga saxle li nga woote woon rek lañ la wuy si kon gën a la góorgóorlu conseil bu ma lay jox en tant que sœur wasalaam